Hola, buenas, ¿cómo estáis? Creo que estáis muy bien. Es un gran placer estar aquí de nuevo para compartir con ustedes. Voilà, tey dina la fii ci troisième vidéo bi tey dinañ waxtaane ci verbe irregularis mooy bi nga xam ne dañuy changé waaye waa tout dinañ def plus révision maanaam ñu xoolaat ci li nga xam ne jàlloon nañ voilà ndax dañ koy bind tey suñ tableau bi ndaw na mais comprendre nañ ko dañoo commandé mais ñun ñëwee mënoon na gën a yaatu quoi. Voilà, classe bu bind ak bu leen reetam loolu quoi. Naan dinañ commandé waat beneen bu gën a yaatu incha allah mais nañ jàpp ci bi incha allah tey dañuy xool ñu révisé waat li nga xam ne moo nekk tur yi nga xam ne mën nañ la ko woow yi bokkul ak tur yi nga xam ne moom lañ xam par exemple ay Modou Pape Awa ak yooyu noonu voilà dañuy ñëw ci pronombres mooy yi nga xam ni mën nañ la ko woowee te duñ la woowee sa tur voilà par exemple bu fekkee dama bëgg wax man voilà damay wax jo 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 mooy man jo mooy man voilà fekkee dama laa bëgg wax yow mooy la révision la rek mais am peut-être sax xamoon ngeen ko mais ñu révisé waat donc ko jàngale moom dañuy révisé chaque jour incha allah voilà bu fekkee moom ku góor ki ka fi nekkul wala ki nekk na le ku góor bi damay wax el el moom ku góor ki mais ñu taxaw fi ñu def taxaw seetlu ci fii nii tout bi nii wuute na ak tout bi nii boo xoolee ñoom ñaar li leen wutale lu ndaw la mooy baar bi ci kaw rëdd bi ci kaw moo leen wutale bu fekkee tout bii nii la mooy tekki sax lay tekki mais bu fekkee daa am lii nii bu dee da nga koy bind bu fekkee daa am rëdd bi ci kaw mooy nekk yow mais bu dee bii nii rek sa lay tekki sax bu téléphone sa téléphone par exemple c'est bon voilà léegi mu bëgg wax moom ku jigéen ki moom ku jigéen ki moo xam mu ngi nale wala ku fi nekkul damay wax ja ja fii nii boo xoolee ja jë lañ koy liire jë te ñaari L dañ koy liire jë loolu ci espagnol rek la am amul ci français incha allah bu fekkee dama bëgg wax ñun moo xam man maa ngi ci biir bu dee man ak keneen wala ak ñeneen bu dee ñaari nit jëm kaw rek damay wax ñun damay wax non non nosotros mooy ñun ñu góor ñi nosotros ñun ñu góor ñi bu dee ñu jigéen ñi damay wax nosotras ñun ñu jigéen ñi moo xam faatu penn ñoom ñu bëgg wax ñun damay ñoom dañuy wax ñun nosotras mooy ñun ñu jigéen fii yéen maanaam may wax ak keneen nit moom ak keneen wala moom ak ñeneen ma bëgg leen wax yéen ma leen wax vosotros vosotros maanaam bu dee ñaari nit jëm kaw ñu góor wala bu nekkoon téeméeri jigéen benn góor damay dox tamit vosotros voilà bu fekkee jigéen ñi kese la ma bëgg leen wax yéen damay wax vosotras fii a lay nekk booba vosotras yéen ñu jigéen ñi bu fekkee ma bëgg wax ñoom ñu góor ñi fi nekkul dama leen di wax ellos ñoom ñu góor ñi ellos ñoom ñu góor ñi moo xam ñu ma sori la wala ñu fi nekkul dañuy wax ellos bu fekkee dama bëgg wax ñoom ñu jigéen ñi moo xam ñu ma xaw a sori la wala ñu fi nekkul damay wax ellas dinañ koy bind ellas ñoom ñu jigéen ñi voilà bu fekkee ko xam ne dama koy wan cër par exemple sama xefe ma bëgg ko wax yow dama koy wax nii rek usted mooy yow ki xam ne dama koy wan cër bu dee ñaar jëm kaw dama wax ustedes maanaam yéen nekk dee la nga xaw a sant saar rek waaye dee la quoi ustedes yéen voilà donc bi yaakaar naa leer naa dañ ci ñëwaat ajo kon mu ngi nii xanaa léegi moom war naa leer dootu leen ko jaxase yaakaar na ajo kon mu ngi noonu léegi yaakaar naa la suuf ji leer
nañ jàll ci beneen ñu accéléré ko quoi parce que 4 mois yi bëriwul quoi loolu. ci Bamos la yaakaar naa fii moom leer na léegi daal di ci ñëwaat incha allah donc nañ dem ci yeneen. léegi dañuy dem ci verbe irregularis mooy verbe bi nga xam ni boo leen di jëfandikoo maanaam jëf yi nga xam ne boo leen di jëfandikoo day sensé du bokk ak ni nga xam ni loolu la ñëwee woon. voilà bi si njëkk am nañ ci ir mooy dem ir mooy dem ci wolof dem voilà bu fekkee man dem naa man damay wax Joe boy voilà dama bindee ko ni mu ngi daan neex a lire Joe boy yow dem nga damay wax tu baas yow dem nga tu baas moom ku góor ki dem na damay wax el moom ku góor ki baax el baax moom ku góor ki dem na moom ku jigéen ki dem na damay wax ella ba boo xoolee ñoom ñaar ñoo bokk luñ leen di jëfandikoo el ba ella ba moom ku jigéen ki dem na ñun dem nañu damay wax nosotros ba emmel daa ñaawar gaa emmel vamos nosotros vamos yéen dem ngeen vosotros vais voilà ñoom ñu góor ñi dem nañ damay wax ellos van ñu jigéen ñi dem nañ ellas van voilà ñoom tamit dem nañ voilà man dem naa damay wax Joe boy yow dem nga ma wax tu baas moom ko góor ki dem na el ba moom ko jigéen ki dem na ella ba ñun dem nañu nosotros vamos yéen dem ngeen vosotros vais ñoom ñu góor ñi dem na ellos van ñoom ñu jigéen ñi dem na ellos van voilà boo xoolee ñu koy bindee tamit di leen ko xool ndax yenn saa yi dangay bind voilà donc bu ñu jógee ci verbe ir dañuy dem ci verbe hacer verbe hacer wala hacer mooy def dara hacer def dara man maa ngi def damay wax man def naa damay wax yo hago nga jégg bu mag yo hago man damay def damay wax yo hago lii acce la voilà hago yow def nga damay wax tu haces yow def nga moom ko war ki def na damay wax el hace moom ko jigéen ki def na tamit ella hace ni nañ koy bindee ngeen bàyyi xel voilà ñun def nañu damay wax nosotros hacemos ñun def nañ yéen def ngeen vosotros
hacéis yéen def ngeen ñoom ñu góor ñi def nañ ellos ñu jigéen ñi moom boole ko mu nga ellas hacen boo xoolee ellos ñoom ñu góor ñi ellas ñoom ñu jigéen ñi hacen def nañu voilà lii mooy verbe hacer yo hago man def na tú haces yow def na él hace moom ku góor ki def na ella hace moom ku jigéen ki def na nosotros hacemos ñun def nañu vosotros hacéis yéen def ngeen ellos ñoom ñu góor ñi ellas ñoom ñu jigéen ñi hacen def nañu voilà. xool nañ koy bind tamit am na ci suuf voilà bu dee vidéo bi leerul da ngay arrière ñu seetaan tam gën kaa comprendre voilà nañ jëm ci verbe salir mooy génn man génn naa damay wax voilà léegi bi gën a yomb tamit bu la neexee mën ngaa bañ a wax yo tú él nosotros bu la neexee mën ngaa bañ a wax mën nañ ñëw rek ñu ni salgo génn naa salgo donc bu fekkee comprendre nga ni ñu koy conseillé di nga xam ni salgo mooy génn naa moom joo salgo yëpp benn la ñu gën a gàtt te gën a yomb mën ngaa wax salgo génn naa yow génn nga ma wax sales ndax li tamit espagnol lañ koy wax ku góor ki wala ku jigéen ki génn na damay wax sale par exemple Modou sale Awa sale el sale ella sale yëpp benn la bu la neexee ngaa ñëw wax sale ñun génn nañ damay wax salimos ñun génn nañu yéen génn ngeen damay wax salis waaw salis wala vosotros salís yéen tamit génn ngeen ñoom ñu góor ñi génn nañ wala ñoom ñu jigéen ñi génn nañ damay wax bu gën a yomb ma wax salen ñoom génn nañ xool salgo man génn naa sales yow génn nga el sale ella sale moom ko góor ki wala ko jigéen bi génn na ñun génn nañ salimos yéen génn ngeen salis ñoom ñu góor ñi wala ñoom ñu jigéen ñi génn nañ saleen voilà lii bu gën a gaaw da gën a yomb bu la neexee mën ngaa bañ a wax joo tout yooyu noonu ndax est-ce que lii rek la ñuy utiliser li gën a gàtt te gën a gaaw voilà. verbe yi bari na mais nañ ci jël lu yem rek comme que vidéo bi bañ a gudd quoi nañ dem ci verbe saber mooy xam voilà nga dégg ko daan nañ joo sabe loolu kenn du ko wax ndax verbe bi day sensé moo ko verbe yi gisoon léegi ñoo yem voilà man xam naa damay wax joo sé boo xoolee day am benn baar ci kaw voilà joo sé man xam naa joo sé man xam naa yow xam nga mu wax tout sabes moom ku góor ki xam na el ku góor ki ella ku jigéen ki sabe moom ku góor ki xam na wala ku jigéen ki xam na el ku góor ki sabe ella ku jigéen ki sabe xam na ñoo bokk nañ leen di jëfandikoo ñun xam nañu damay wax nosotros sabemos ñun xam ne yéen xam ne vosotros
sabéis ngeen xam ngeen vosotros sabéis ñu góor ñi ellos ñu jigéen ñi ellas xam nañu saben saben xam nañu voilà yo sé man xam naa yo sé xam naa bu dee xamuma dama fi yow rek benn non voilà bu fekkee dama fi bëgg man xamuma dama fi yokk fii ci diggante bi benn noo bu ndaw rek voilà yo no sé man xamuma yow xamoo ma yokk fi benn tú no sabes par exemple fii no sabes yow xamoo voilà mais loolu ñëwaguñ ci voilà moom mooy négation lu amul quoi léegi dafa doon wax sànq mooy par exemple bu ma neex ma dindi lii dindi bii ak bii dindi bii tamit dindi bii ak dindi yi voilà mu des lii ni c'est mën na tekki xam naa sabes xam nga maanaam ma bañ indi lii bu ma neexee ma indi ko bu fekkee du ma kii woogu ma ci ko sabe moom xam na sabe awa sabe Moodu sabe moom xam na voilà sabemos ñun xam nañu sabemos moom gis nga gën a gàttee te gën a neex sabéis xam ngeen saben xam nañu ñoom ñu fi nekkul voilà parce que lii lu am solo la masha Allah wala bi nag yu bari la mais nañ ko yamale foofu bu ko defee leen dox dig daje ci beneen vidéo bala vidéo bi di gudd comme gars yi nañ vidéo bi daa gudd classe bind ki baax na incha allah léegi nag anam la dox tey day bu mokki ñu pratiquer ñu yàlla ci rek incha allah